ah yow dañ lay woo nga léegi ci biir bi mais dara nekk wóor nga yow sa koor yëpp nelaw. sa koor gi yëpp nelaw tey moom lépp ko baax. waxoon naa la ne man samay technique kenn attanu ko kon attanu ko. sama dugg ak sama génn daal laa def tey teel a lijjanti ko ñëw. waaw nii la ni da ngay teel a bismillah loo gis. bu vert bi la ma indi. ah léegi dinaa lu xamal. yaa ngi koo def. na ko économie rek bul ko yàq ndogu li boo ci mënee ndogu juróomi fan sax na ko def. dëkk bi neexul dëkk bi neexul du dëgg wala. waaw ndax muy lu léegi dinaa lu xamal bay ba nga bàyyi ko rek xool ma tàng. xool ma tàng léegi dinaa lu xamal de ëllëg ngay xam kii xamu ne maa ko ëpp technique waxoon naa ko dinaa la ñuus ba ci bu dara kam te sama waxu dana laal. Ela, kau pun dah. yaa ngi ci mbale me ki nga xamante ne mi ngi si kër gi. aha du raxas duus du bale ëtt te ñu bokk nekk si kër gi nga foog na loolu rafet na. kooku de maanaam te nag kaay ma wax la ñaar ak ñett mu ngi ca dus ko ndox moo fa duy mu jeexal. weeru koor bii. ah man de jaaxal na ma lool de lool lenn nag laa la bëgg a wax. muy lan sa waa ji sama waajal. moom rek ngay wax ni jëkkër ji ah cam tey daal lañ ko fekk fële mu toog rek ordonnance ba mu defoon ci poosam wadd ordonnance. ndekkete ordonnance xam nga lu ci bind ah ay duuli paraat rek ay FRN di fen rek duuli xanaa moom xanaa mooy fen kër. képp ay te nag kaay ma wax la gis nga fu mu toll nii am na lu muy waajal lu mel na. te xam naa ne mi ngi waaj a ñëw ci yow wala mu ñëw ci keneen l'essentiel lu mu la mën a wax lu ne bu ko déglu lu mel na. ah damaa xam ne moom day fabriquer rek de man de xam naa ne. lu mu fi indi tamit. fekk fi tontu bu gën a xasaw. ah jeex na ndax sama digganteeg yow ku si nar a dugg yow dama lay faagaagal. man nag na ma la xamee woon yaa moom daal bu ci bañ dara waaye damay bañ mu jekki di wax ak yow di la koromp li ko nay di wax man koromp googu laay bañ kenn du ma korom. jeex na xam nga léegi toog jot te segg naa café ba pare xam nga du may def ñëw ñu defar ndogu lu neex café Touba bu tàng jër. waaw loolu de dina ma neex nag loolu moom dina ma neex kon nanga ko daan defee rek nga ko defee. saa koy defee asoo ngay nelaw. moom mi ngi nelaw rek. mi ngi nelaw de. kaay ma wax la nag biig ni ma ko gisee. su sawar gi mu sawar biig moom wute naa ko tey. tey nag dafa xaw a tàng nag nijaay. yii waaye biig sawar na de. mais noonu la xale la nag. te soo ma dencoon damaa dem fekk mu dikk. loolu moom yàgg na si wooru xale moom. ngay jàpp di naanaale ndox. yàgg na si kon nag yaa may fàttali damay jamonoy gone. allah noonu nga daan def temps yeeg may bëgg. man kay boo ñëwaan suñu kër naan ma omelette ma. mag déem kay laa daan yor sama poos bi rek bu ñu nee kii ma yëg rocce rek seex. waaw baax na maa ngi nii di egg. waaw kon eggaleel ma di egg ci biir. waaw bàyyil xel li ma la wax nag. dinaa ko bàyyi xel. na nga ko bàyyi xel de. waaw kii daal yu duuri paraanam yi yaakaar naa ne. wallaay jéemaan la. ay duuli pra. xaaral ma ñëw loolu sama mbalit bi. ndaw bisimilah ñu doog de ndaw. bisimilah ñu doog mënoo maa ba. waaw man de wala yàlla baal ma mënoo maa ba yow. yow da xeex moom de. jox amoo ko. ndaw man dama laa wóor a ñëw. laaj dinaa la mën a dóor ci kër gi ba suul la balaa nit ñee ñëw. loolu de tuutuma ci moom. wuy ma. xam nga lan bu ñu gomee nii. bu fekkee ne sax xëy na boobu nga yore tax ngay bañal. mais nag bu ñu génnee bu yeboo nga leen ñun nag mais ko leen lii ñuy dogoon nag dañoo doy sëkk. da ngeen suukar man loolu rek moo ma métti ci yéen. ngeen di def yow doo ko rek nga ko sax
gën a bon de li gën a bon ci àdduna moo ñu ne ñàkk woo liggéey